léegi nag ñu ne la da nga génne ñaari xar. gis nga asakani sun borom bëri yër ma de ñeen fukk yi may na la ba nga am ñeen fukk nga soog a génn. léegi nag ma yàgg la ba nga am téeméer ak ñaar fukk ak benn ngay soog a génne nag ñaar. waaw mu ne ko wa fii mi atay mu ne ci ñaar téeméeri gàtt nag wa chaatun boo amee ñaar téeméer mu ne wa chaatun akub gàtt boo amee ñaar téeméeri gàtt ak benn léegi nag da ngay génne salaasu chiyaatin mooy ñetti gàtt ngay génne. waaye mu ne wa fi arbaa mi atin soo amee ñeenti téeméeri gàtt nga génne arbaa chiyaahin ñeenti gàtt léegi nag nga soog a commencé nag léegi bu passé ñeenti téeméer nag léegi di ngay génne mooy summa fi kulli mi atin chaatun léegi nag téeméer yi gàtt bu ne rek benn ngay génne. mu ne tan bi ak yëgal nag mu lay bàyyiloo xel mu ne laa tu uxaas kenn du jël nag karaimul amwaali tedd nga alali kenn muy wax nag jaraaf bi dem di jëli alali mu ne ko kenn du dem nag fekk alal waa ji tànn alali ci gën a baax jël ko déedéet. mu ne kal ukulati yu mel ni yi ñuy yafal gaa waa ji am yu mu yow fee di ko yafal nga dem tànn yooyu jël ko mu ne déedéet mooy yi nga xam ne ñu ngi leen di xont. mu ne wal faxli kenn du dem jël kuy ma wala yëkk ba seet yëkku gétt gi ba ci gën a rëy nga dem yanu ko yóbbu mu ne déedéet yooyu kenn du ko jël yooyu bu ma ko jëlee léegi gars yi bañatee joxe asaj. mu ne wa zaati labani ak boo xam ne dafa borom soow la ñu koy rat mu ne boobu kenn du ko yóbbu. waaye nag noonu mu protégé ki moom alal ji noonu lay protégé ku ñàkk ki nga xam ne moom la ñu war a jox asak mu ne waaye wala chiraruha du caagan na kenn du jëli ya ca yées. mu ne ka saxlati comme mbote yi moom kenn du leen jël mbote yi nga xam ne ka saxlati ni ki mbote ci xar moo tudd saxla. mu ne wa taysi mu ne ni ki noonu mbote ci bëy kenn du ko jël. mu ne wal ajuus yi yu màggat yi kenn du ko jël. mu ne wal awraa yu patt yi kenn du ko jël. xam nga patt bi wàññiwul yàpp bi waaye problème dafa nekk mooy boo ko joxee miskin bi te mbëgg koo jaay tabaski jot ku mu ko jaay nga ne ko du ma ko jël ak yu mel noonu. mu ne yii nag kenn du ko joxe ci alal sa problème. Non.